gestion des affaires publiques 4 femmes. Non mais on est dans quel pays là? C'est moi Maïmouna sunu opposant bu bees bi opposante Maïmouna xorom na nee na lay jaxase jigéen ñi ak Pastef daal nee na lu tax gouvernement bi 4 femmes kese maanaam lii mooy wane seen naafeeq gi parce que bi ñuy déposé candidature lu tax benn femme kese moo déposé candidature Pastef moom jigéen ñi sax ko gën a bëgg ku leen bëgg a jaxase xanaa ñoom dañoo xamul liy bëgg du bañ bëgg ci boppam moo dul bañ gis naa ñuy jaxase Touba naan Touba amul ministre bëgg du bañ ñun waa Touba dañu bëgg Ousmane Sonko amul benn diabolisation daa waroon dem ca kilifa ga xeet bu nekk andi ngeen ko def nga ne ak Ousmane Sonko bu ngeen ko mënoon a jaxase ak jigéen ñi moo affaire Adji Sarr nga xam ne da ngeen a dem recruter ay nit ay Françoise Hélène Guèye mu wutal ay nit ñu wutal leen a t-shirt wutal leen a pancarte fu nekk dem ngeen fa pour ñu bañ Sonko ginnaaw boobu lañ ko bañul kay du heure bi lañ koy bañ. 4 femmes dans une équipe gouvernementale. may mun a munaas paaka mbuur munaas bii du jàll de dama nga toggi ndogu bii nga wax ni du jàll waaw dama nga toggi ndogu yow moom da ngay xëy sa xol bi demante parce que da ngaa bañ Pastef yow bëggoo Pastef mais ñun ñu ngi yokk ñu ngi yokk démb xam nga démb le premier ministre Ousmane Sonko lal gouvernement am xool ay profil yu baax yu set yu jub yu ragal yàlla ay compétent waaw soxor doo nga ma waral mënoo wax li Ousmane Sonko teg ngay jéem a attaqué naan jigéen ñi bëriwul waaye dama nga togg ndogu waay menace te may ñu jàmm dama nga togg ndogu acca ca kër ga fële